يا ربنا بسر عين الذات ونور ما لها من الصفات. ci ndigalu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sall di xalifa njabootu Serigne Abbas Sall radiyallahu taala anhu ci teewaayu Chérif Abdoul Moutalib Atijani bu Pikine daayira Hanafiya ak Ashabibatul Abbasiya ñoo leen di yëgal te di leen woo ci guddik laylatul xatmiya ñu fas yéene ko amal dimanche 3 septembre 2023 fii ci Jëppal 3 villa numéro 2703 ci kër Serigne Abbas Sall. mbokk yi programme bi nii la fas yéene tëddee bu 11h ci bëccëg jotee daanu dalal gan ñi toftal ci nag animation yu am solo gannaaw jullik tisbaar ñu jàng alquranul karim kaamil yu takkoo takku ñaanal réew mi ñaanal adduna bi yëpp. mbokk yi nag ginnaaw jullik tàkkusaan ñu dalal borom xam-xam yi nga xam ne ñoo fa teew ñu indil ñu thème bi nga xam ni moom la ñu tànn ren jii te mooy tarixatu tijaniya ak jeexintal bi muy def ci taalibe bi ak mboolem askan bi. mbokk yi nag ginnaaw jullik timis ñu lal mbalaanu wasifa bi toftal ci dog yu am solo niñ ko baaxoo di defee ci guddi gu tedd gi. bu 23h jotee nag mbokk yi ci la ñuy tàmbali guddi gu mag gi di guddik laylatul xatmiya ñu fas yéene ci ànd ak borom yi xam-xam ci njiital Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sall xalifa bi ànd ko ak Chérif Abdoul Moutalib Atijani ak délégation yu am solo yi ñuy àndal. kon nag mbokk yi guddi gu am solo gaa ngoog di laylatul xatmiya ñu fas yéene koo amal fii ci kër Serigne Abbas Sall ci Jëppal 3 muy am dimanche 3 septembre 2023 ñu di ci woo mbokki jullit ñëpp ku ci bëgg yeneen i leeral mën ngaa woote ci 77 649 15 46. عين الوجود أصل كل جودي محمد صفيك المحمود.